liñ fi dajalé moy ville de Thiès dañu jënd ci walu jumtukaay yi ñu soxla pour nit ñi mëna raxasu mëna set liñ leen di digël ci radio yi médecin di leen ko digël limu laaj ci jumtukaay té ñu bari amuñu ko ñu jog wut li nga xamné mom moy produit yoy mu tollu ci 10 millions ak ñet waaw lolu nak bañ ko défé téyewuñ ko ci bir ville bi téyewuñ ko yit ci comité de veille bi ndax ndem dañu bok ci comité départemental bi dañu bok gis gis ak ñiti nek né su féké né bëgg nañu xex bi ñu dugg Dakar lo ci ak coronavirus momu faw ñu sét suñuy téréli tay man nga dem ci benn gox manam benn commune ñom buñu dajalé lañu am mu tollu ci juroom fuk waye seen soxla tollu na ci témer nga dem ci benen commune lañu am tollu ci ñaari témer té seen soxla yëm ci ñeen fuk kon dajalé am am yi ci bir comité départemental bi waye dajalé yit xam xam biñu am ci soxla yi danañu may suñu waré jël jumtukaay yi nek ci comité départemental pour set foko nit ñi soxla gën ko fa soxla mu gën fa am jar ñu def ko lolu mo gëna yanu manam mo lolu mo waral lepp lo xamné yor nañ ko fi ci ville de Thiès tamu wara mëna bok ci luy tax ndam lé am ba wa Thiès mucc ñi fi ñew mucc daanu ko def ñuy wo nak képp ko xamné institution nga wala nga bok ci institution wala nga am sa katanu bok nga bëgg joxé sa wal ci xex bi ñu lay laaj ñaan nga ñu centraliser ko tay ji lo xam dañ ko andi fi ci mairie Thiès joxuñu ko mairie Thiès da fekk mairie Thiès dans le cadre du comité départemental doon na it ab dentukaay waye suñu bind kayit yi dañuy woné ni jébal nañ ko comité départemental bi nga xamné am na ño xamné seen liggéey moy fexé ba luñ fi duggal ñu xamné li duguna ci gafaka comité départemental kon nañu xamné lenn li man nañ ko diko yobbu préfecture li am solo rek moy luñu bëgg jappé ci mbir mi nañ koy indi diko duggal ci comité départemental bi bu ko défé nit ñi xol fako nit ñi gëna soxla ñu yobbu ko fa man nak ma duggul ci fan lañu ñëk yobbu ngir président bi mu ngi ni man dama gëm né ku nangu la am kilifa kenn waru nang nga doon kilifa buñu nekké ci cadre comité de veille ñi ci nek dañ may jox ciël bob tay dañu nek ci cadre comité départemental mom moy président bi kon amna yenn wax yo xamné lan lañuy ñëk def fan lañ koy défé ñu koy défé loola dama ko ko bayé ndax mom ciërem la paka kenn duko jitu ci mbaram corona bi nga xamné mo lembé réew mi sunu borom subhanahu wa ta'ala bi nga xamné moko fi indi yalla nako yalla génné waat ba mu génn aduna bi tamu bañ fe lor kenn ñi nga xamné jot na leena dal yalla na yalla safara leen ci barki alquran waye di santat yalla bu baax ci biñu dajé fi ci mairie bu Thiès ci njitul ki nga xamanteni ci moy monsieur le maire alhaji tale zil ak ñi mu ko sekkal man limay wax rek moy daara yi mom ku nek xamna ne fi mu nek ñepp ñi ngi tok seen kër te daara yi neew nañ doole neew doole go xamne parce que ay donga lañu yor te donga yi nga xamanteni ci ñom lañu yor seeni wayjur ñoo leen ko jox kon suñu toge yeen ngeen xalaat lu melni xalaat ci daara yi dañu leen di ñaanal ba seen xalaat bi yalla agale ko waye itam nak di wax rek ne ñi ngi tok di leen xaar te di leen bayyi xel ndax li nga xamanteni ci mom le president diglé jaarale ko ci ñi nga xamanteni ci ñoo yor walu takder gi d'accord nañu ci liñu wax waye it nak ko ne togal mi ngi tok di la xaar ba xam ci lan nga koy toglo kon ni nga xamne non ngeen def seen xel ñew macc ci walu daara yi ngir ngeen dem fa yobbu ay ndimbal ñun ñi ngi koy rafetlu te ñi ngi ñaan suñu borom subhanahu wa ta'ala yalla agale ko yalla may leen ci nam ba ngeen agale ko ta febrar bi genn ci rew mi en tant que président du conseil du comité départemental de gestion des épidémies moy rafetlu taxaway bob ndax depuis bi nga xamé ni songu nañ xex liko tambalé ci xalaat di xelli idée bu rafet pour mëna xam suñu taxaway naka la ci démé ba ni nga xamé ni ñi ngi sensibiliser à travers les médias comportement yi nga xamni citoyen bu nek mom nga wara am aujourd'hui dañu nekkat ci benen phase nek ci benen palier manam
bi nga xamé ni dajalé nañ fi astour ñu jéma xol nak ñu koy jëmele ci ñi nga xamni fim nekk ni tembé ñom ñoko gëna soxla buñu démé ba tollu ci nak ba am luñu joxé ça veut dire que amna ñu ci am taxaway bu am solo ma déllu ci wati moy la ville de Thiès ndax li nga xamni woné nañ ko légui lu jëm ci ay jumtu kay sabo ngi ci manam lepp lo xamni ni produit détergent la lo xamni ni da fay aseptiser mi ngi fi mais yamuñu fa ñom dañ ci doll également ciep ak dewli ça veut dire que donc taxaway bobu day am lu muy tek non seulement dañuy xex coronavirus mais également dañuy woyofalal ñi nga xamni dañ leena diggal ñu tok seen kër té mu nekk surtout ay couches yo xamni dañu vulnérable moy les daara togaay bañ fay tok mu nekk togen bo xamni ni wax deug yalla du nekk notel ci ñom dinañ ko mëna muñandi en attendant que ennemi bi justement ñu jëlé ko lima waxat également moy taxaway bi da fay woné ni rek bi corona di ñew dafa fogon ni daf ñuy fagaagal mais bimu ñëwé fekk nañu taxaw tém nak woné ni ko ñun ñëpp benn nit lañ tuddu Sénégal jom yagg fi ngor yagg fi détermination yagg fi lepp lo andi ci problème dinañ andi solution bu ko fagaagal té loolu moy taxaway bi actuellement donc ma di ci am mbékté di ci wax deug yalla am fierté d'abord en tant que préfet mais aussi en tant que Thiessois il ne faut pas l'oublier donc suma gissé wax deug yalla fi nga xamni nak fala bok gis fa pastif gis fa farlu ah duma def ludul contente mais di len wax ni nak buñu yandor buñu nelaw nañu garder rek le cap rester toujours alerte comme toujours dama len koy wax il est rusé il est espiègle donc soyons toujours attentifs et alertes pour pouvoir en tout cas arriver à